Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. saa su la nit tëkkoo ngeen jëflante mu tëkku la ndax léeg-léeg soxna dañ ma ko faral di wax diw di def maa topp ma bañ mu ne ma incha allah kenn du la takk diw de damay jëflante ak moom mu bëgg maa jaay doole tax mu tëkku ma waaye saa bu la nit tëkkutee na ngay jàng alam tara kayfa fa'ala rabbuka fukki yoon ak benn ba saar bi jeex jàng alhaakumu takaasur fukki yoon ak benn ba saar bi jeex nga daal jàng ismul jalal ahamun saxakun xalaun yasun téeméer ñaari junni ak téeméer ak ñaar fukk ak benn muy 1111 mu jàpp laa taxaf boo noppee nga ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ne ko sa jàmbir yàlla naa mucc ci ab rëbbam insha allahu taala li loolu képp ku ko def ki la tëkkoon bu dellu ginnaaw faw dana gis lu ko gàllankoor ndax jaam ñi kat yàlla da leen bind ngir ñu leen di jariñ waaye bindu leen ngir ñu leen di lor képp koo xam ne dañ laa tooñ it nga yor gànnaay mën a lor nit boo jéggalee mu gën ndax kenn ku nekk ci ñun sa yoroon am xar képp nit ku ko sànni xeet dana naqari kon suñu borom subhanahu wa taala bind gim bind jaam bi du amul jot bi muy yónni ci ñun sax yónniwul ay malaaka yónniwul ay jinne ay nit la yónni ci ñun wala xadd karam naa banni aadama lim gën a fonk ci nit doomu aadama la kon nag nañ fonk jaam yi ngir jëmmi seen borom mi leen bind te di leen sutural te di leen yërëm waa kay jox naa ko xaddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam